maktabatu Touba Darou Sam mbokk yi yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu yàlla ay kurus sajjaada ay yëre yiw jàllabi yu baax a baax cuuraay nag fi la fekk baax lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si maktabatu Touba Darou Sam am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyi ko si àdduna wërngal këpp ay sikki Amérique sikki Guerlain ay parfum yu jëm si saafara bu ngeen bëggee ay moolu xasida moolu Asnan wala moolu Italie Talla Diagne Daaru Minam xasida waaye tamit yemb na fi plastification photocopie en couleur wala noir et blanc fii si maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam nuuru daaray nii قسنتي وسانني النلائي bâtiment plus import export si Touba mbokk yi ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import caro ba gën caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp jàppaleen ay caro yu ñu importé ba Espagne Italie Chine si dëkk yi gën a mag ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro dama ni mbokk yi bu ngeen ko itteewoo si même réew bâtiment plus import export du ca morom waaw ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie ay grès céramique italien ay faïence espagnol ay sol grès italien 40 sur 40 30 sur 30 60 sur 60 ay grès poli italien 60 sur 60 carreaux de haut de gamme ay grès italien tout genre faïence venant d'Espagne 25 sur 40 20 sur 30 dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu bâtiment plus import export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37 lépp mu ci neex waaye nag mbokk yi ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière am nañu ay contact dernière gamme ay lumière intérieure wala extérieure am nañu ay spot sol escalier seen salon fépp fu ngeen mën a bëgg ci biir kër gi. salaatan wa tasliman dal leen jàmm ci mondial pizza lu ngeen namm rek jot ca mbokk yi ñu ngi nekk fii ci quartier Touba gare bu ndaw virage Ndamatu angle Sëñ Fallu ci garage yu taxi yi ana loo namm wax ma loo namm ci pâtisserie wax ma loo namm ci fast food wala épicerie wala dibi bu tàng jër di saxaar wala boucherie wala boog gâteau anniversaire yàpp bu ñor wala ndawal lu ñorul loo ca bëgg kaay ma wax la mondial pizza ngi noonu mondial pizza waa Touba yëpp dañ cee fier ana boisson boo soxla boisson wala ndox moo soxla lépp am nañ ko. bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp tey fàttali sunu bopp nu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah sunu borom mi ngi ñuy wax ne kii teg tànkam ci taqwallah mooy jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi te bàyyi tere yi lay tax mu wér yàlla xam na ko waaye nit ñi mën nañ koo xam na ko nit ñi xame mooy du romb mukk lu nara jagadi tam man ca dara fattaqu llaha wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin dellu wax ne ñi gëm yàlla ñépp ay bokk lañu waaye waaye kenn ku nekk na solu dàllam fas yéene lum romb mu jag ci diggante mbokk gi innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turhamuun dellu wax ne wàññiwul dara diggante boo xam ne ma ngay tàmbalee ñagas tàmbalee karaj ku ko yëg buñ ko ko waxee ak buñ ko ko waxut buñ ko ca boolee ak buñ ko ca boolewut na xam la leen boole na ca jóg dox lu mu ca mën ca jagal mu def ko fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulha wa sulhu xayr ci loolu nag ci la ñuy dégg ne lislaam shariatul islamiya ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàll na ci ku gëm yàlla ji nga xam ne moo yónni woon yonent yi ba ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam sayidina muhammad mu xam ne noppi ci lu nara jagadi ku ko def am na lu koy xaar benn ñim ko séqal di ay mbokki jaamam saa bu ñu xamee ne mën na ca dara te doxu ca dara duñ ko fàtte mukk
waaye waxuñu yàlla da ko digle jaare ko ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waaye daf caa may sax dafa may ki nga xam ne day jóg di defare ji lu mu xaraamal ñu ciy des loolu mooy wax lu dul dëgg ngir defar wax lu dul dëgg dañ koo tere waaye ci defare dong lañ maye kuy wax lu dul noona ngir bëgg lu jag su ñëwee ci kii ne ko diw da ngeen waxtaanagul rek waaye lim ma wax ci yow jar na ma ànd ak yow dem nga jox ko loxo bu dee ci niñ tëralee suñ doxalinu réew ka féete ndaw lay waxal su dee ka féete màgget su demee da ko naan la ma dégg mu wax ko ci yow day da ngeen a gisee gud rek waaye lam ëmb wuute nag li nga jàpp dama bëgg nga xëy rek ne dër këram wala nga woolu ko soo ko waral du sañ a bañ a ñëw te moo ne kenn waxula dara foofu dong lañ mayee ko wax lu dul noona te fekk day defar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax du ngeen ñëw ma xabaar leen ma wax leen moom du waxe ba kanam lu mu wax noona la ma xabaar leen loo xam ne moo féete kaw ci nattukaay koor julli ak saraxe koor gi ñuy wax nag mooy kooru ngàtt nga julli gi ñuy wax mooy naafila jàpp ba set jóg julli ñaari rakka wala nga wuril am moom jàpp rek te muy waxtu daga ne naafila nga jóg julli ñaari rakka ak saraxe ñu ne ko ah kay loolu kay bëgg nañ ko xam mu ne leen mooy defar ab diggante defar nag su amee yàq la jàkkaarloo nee na yàq ab diggante nii lañ set di def kawar moo ko raw nee na nag jubluwut kawar waaye pas-pasuk nit la yàq ab diggante di keef ndànk-ndànk ba mu jeex tàkk yàlla nañu ci Yàlla musal diine nit ki yàqub diggante da koy wat ba mu jeex takk ci moom ni lañ set di wate kawar dellu wax ne defarub diggante ab fenkat faw ñu déglu ci ay waxam lu mu mën a fen su fekkee daa jóg tey jii di wax lu baax mooy li ma wax léegi rek dem ca kee wax ko lu rafet ba mu nangu giseek moroomam dem ca kee wax ko ba mu nangu giseek moroomam nee na boolewu ko ca donte ab fenkat day yàqub diggante waaye foofu moom faw ñu may ko fa ruxsa mooy paso bu mu fene ndax diggante ba jag xool leen fen ni mu toll sëñ bi bind na ci ab téeréem ne yonent bee ko jàngale ne ku xëy fen wa day yëngal aras bu waa aras ne lu xew mu ne mooy fenu diw bi moo yëngal aras malaayika yépp ne yàlla nañu yàlla musal ci diw aras ni mu dale lu ko yëngalee nii yàlla nañu ci yàlla musal nee na ba muy tuub saa su ne danañ ko bindal ñaawteef bu toll ne jabalu Uhud nga dem Madina soo jëmee bëj gànnaar mbedd moo jaar seen ko mbedd moo jaar da nga seen jabalu Uhud boo jubloo gànnaar kon defar ab diggante ci lañ maye moom dong ku wax lu dul noona ak xanaa ab xare am ca ay jamono nit tase ak yow ne la wax jullit yi moom seen xare mooy ab armée nu mu toll tase woo fekk ñan kay ñan la ay jullit lañ may niru de bari nañoo nga ne yii ba ngeen wàññi ko kay ñooñu kay ku daje ñoom musiba am te ñaar la wala ñett rek mën naa am ak defar ab diggante gannaaw nag loolu ci lañ jublu mën na ma bàyyi ci des ba beneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugal na boppam defara ji xëccoo bu amoon ci waa Quba moom ci boppam yable wut yónnee wut woote wut bu doon suñu jamono dinaan woote wut téléphone daa jóg ànd ak saxaaba yi ne leen jóg leen ñu dem ba mu demee dana leen àttewuma damay defare àtte mooy loo jote kii
mu wax ba ne xaaw te wolof day wax ne nii laa defoon dana am lu mu yokk da yokku sàggana kuy àtte faw nga dégg loo xam ne mën nga ko ñàkk dégg waaye dana leen àtte si wuma leen dama leen di defaral si nañ xam ne li ñu fi dajale moom fitna am rek bëgg a tàggoo am ab diggante bëgg a ñagas moo ma tax a dikk wax la muy wax bañ joxante loxo mu jeex la tax yonent bi jóg nag ak tànkam te ku mu yabaloon mu doy kon lu rëy ngi noonu ci diggante jaam muy defare ab diggante moo ne mas naa jógit xew-xew bu amoon ci Bani Awf mu ne fa di defare bañ soññi ko soññaat ko ndax nodd nañ noddaat mu soog ne kon boog ay ci leen ñu julli ji ñëw leen yéen ñëpp ñu àndandoo dem dugg ca jàkka ji julleenoo benn yoon ba ñuy sàppe daa jël kii sësale ko moroomam jël kii sësale ko moroomam kenn ku nekk sëq sa moroom bañ ne asalaamaaleykum ku ne jox ko sa moroom loxo kon boog la tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam bañ noddaat mu sëgg jóg lu ñor xom ma nga noonee kon ñu xam ne ku bëgg a defar doo taxawaayab attekat mooy loo jotee kii mu wax ba ne xaaw mu daal di ne kii tooñ képp koo xam ne amoo sañ-sañu ne kii moo tooñ waroo atte dangaa war di defare junj naa ko kuy jóg di defara ji na yàlla rek tax su yàlla taxee day yomb ci moom lool in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma ci diggante ab sëy la doon wax waaye ab diggante rek bu ne mën na koo àtte ñu ko séqoon ba yàgg mu bëgg a tasaaroo ñu ne rek mën nañ ca dugg na yàlla tax te it na fexe ba bu kenn wuññi sa awray moroom bu kenn wax ci sa moroom lu dul noona bu leen dajalee na fexe ba bu kenn wax ci sa moroom lu mu war a wax loola mooy bu mu leen laaj xam na ne leen fa dajale ak la ko tax a jóg moom bu fekkee moo jóg dem jàmm xewul rek nañ xool la ca kanam te bañ a geesu la ca gannaaw waaye it suñ demee ba nga xam ne déggoo nañ kenn ku nekk mu wax la li la war ci sa moroom àq ji dox sa diggante sa moroom ba ëllëg si biir ak toppante du mën a am waaye kenn ku nekkit bu fekkee daay wéetoon ak yow it lu waaye waxoon ci moroomam ndax mer bu mu ne mukk yaa ma ne woon ci biir nee ba nangam yow mii nga tegal ma ca nangam kon boog def leen nangam déedéet nii laa defoon day tax ab sàgganu gën a yaatu rek moo tax sëriñ bi muy jàngale xaddis boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nee na fen li muy rëy maye nañ ko fen defar ab diggante daf koo way ci ay bayit juróom-benn bayit mu yomba mokkal lool nga xam ne saabu mbir mu ne amati ñëwatee rek mbir mu amee noonu saabu amatee kenn ku nekk xam fa muy teg tànkam te nag bu ca jógee mu bañ a tàggatu ci fen nag di dem lakinahu li xamsati al aqsaami qassamahu baadu dawi al ahkaami fa qaala jaamian lahu fi adadi sittati abyaatin bi nazmin jayyidi moom lay wax moom moo ko dajale boole ko way ko waye mooy mandubuhu lil xarbi wal irhaabi tudd naa ko li kaafirin yuxdau bil kidaabi waajibuhu li fakki maali lmuslimi wa maali nafsihi xaqiqan fi ddami mubaaxuhu yaa saaxili l islaaxi bayna alwara maa fiihi min junaaxi ci laa toll nii nee na fen léeg-léeg ñu sopp ko lool muy tase woog ñan na axakay ñaata lañ mu ni su ta xam seen lim loo leen teg ay jullit lañ kay moom wóor na ma ndax gis naa ñuy jullit dégg naa ñu tudd yàlla bee boo ngeen daw man do boo lil xarb wala irhab fi nga xam ne moom fen warugar la fa mooy kuñ nara jël lam yor ray ko mu ne moomuma ko ñu ne ko sawaay ndax moo ko moom nga ne moomu ko de te xamoo waa ji xamoo leen ñooñ wala ñu bëgg a ray nit ki mu ne moomu ko moom te fekk moo ko moom foofu moom fen dafa war ndax sowe bakkan gis ngeen bakkan ni mu toll ni mu foore fen li muy rëy rëy day taxaw jël
atte ko bu fekkee bakkan daa war a doon bakkan lu rëy la yàlla rek moo ko sañee jël xanaa boog mën a jël leen bakkanub kee fi mu dagane nag nga xam ne ku ko def baax na ku ko defut baax na waaye ku ko def moo gën mooy defar ab diggante boo xam ne waxuñu bàyyi ba mu xottiku waaye bu nee taree tuuti nga gaar ko gaaw mubaaxuhu yaa saaxilil islaaxi bayna al wara ma fihi min junaaxi kon boog nañ fexe ba luy yàqu yàlla buñ ko fekke ya topp ci bay de mooy makruhu li zawjatin tatiba li nafsiha wa libnihi taxbiba xaramuhu huwa alladi li gayri ma manfaatin sharciyatin qad ulima bi xaram dëgg laa wax xaram dëgg boole ca mooy fen woo xam ne amulul diina njariñ amulul jullit yi njariñ loolu moom mooy wuréy waaye may wax nga xam ne moom dara xasawu ca xaqiqatul kadibi ixbaaruka ma lam yaku thaabitan bi qawlil ulama daf koy wax rek ngir njariñul boppam kese waaye nit ñi duñ ko jariñoo réew mi di ko jariñoo sakkantum ak diina di ko jariñoo yàlla njal musa ci booba wa qaala qawmun kulluhu qabixu wa huwa fi madhabina saxiixu ñi xam fen dëgg sax jàmbat ko nee nañ roxas yi ñu génn yépp téewul nag wenn baaxu ca ndax bu ci nit jëfandikoo mu dox attan na ko def argent de poche waaye li nga xam ne dañ ko sib te ñépp di ko def daanaka rek sib nag bokk yi mi ngi mel ne ku sol lu ñu suub cuub gu rafet ñu wis ca acide wala eau de javel buñ ko ci soog a wis du ko yëg du am solo waaye boo doxee tuuti dana ko tàmbalee feeñ ku tënku ci lu ñu sib te koo bàyyi léegi tamit dugg ci lu xaram ndax ci daayira xaram la nekk tere la mooy nit ñu naxe seenu njaboot di nax soxnaam naa ko danaa la may kaaba gaag danaa la yóbbu fii danaa la yóbbu faa dara du ci fasu ci yéene dara di nax doomam naa ko boo defee naa nga muus maa ngi ñëw gaynde gaa ngi ñëw day mujj xam ne muus ñëw gaynde du ñëw kooku day mujj tàmm fen ci sew sewat day mujj sax defee ne moom di ko nax ci lii nga ñëw laa nga ñëw wala naa la indil nangam te du ko indil daa baax kon daal defarub diggante dong ak yéenti bokkam yi ma tudd wala yett yi ma tudd fa lañ mayee kuy fen kon yàlla noonu yàlla dimbali ba boole ñu ci ñiy defar diggante bu ñagas sakkantuma bu bëgg a tàggoo yàlla na yàlla gindi ñëpp ba ko am ak nit diggante it suñ la waaree nga nangu yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin ma ne lépp loo xam ne épicerie da koy jaay fekk ko Mondial Pizza daal macha allah Mondial Pizza am na équipe bu dynamique bu jàmbaare am nag ay cak-cak yoo xam ni loo commandé ñu livré la ko ngir gàmmu cant mariage anniversaire décoration dressé la sa table dalal la say gan daa di lal ba lépp mat ngir say gan mën a kontaan ak ay njëg yoo xam ni macha allah waaye nag suñu ginaar fexeel ba bu ko mos boo mosee suñu ginaar da ngay ñëw rang Mondial Pizza ndaxte Mondial Pizza benn lañu fi lépp lu ñuy defar ci xeetu neex-neex xeetu xéwal xeetu berde ñëwal Mondial Pizza jëlal suñu téléphone dañuy ubbi 7 jours sur 7 8h ba 3h du matin 77 409 44 44 boobooy numéro bu baax bi 77 409 44 44.
bu ngeen bëggee lumière ca kaw mur ba agsi leen bâtiment plus import export mi ngi ci Touba Daaru Xudoos jàkkaarloog marché bi mbokk yi nee naa lumière décoration ngir seen chambre seen salon seen balcon liñ la ci defal amul fenn waaye nag ay ventilation assortie de luxe xanaa nag moom lii lu bees la dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain ci anam yu mucc ayib ay lavabo commode miroir LED da ngay laal rek mu tàkk lii nag moo xarala dama ni du kenn ku dul bâtiment plus import export évier ci mbooleem xeet waaye nag baignoire 2 personnes ba ci 1 personne mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain ngir seen kër seen waañ fépp daal ci biir kër gi robinet yi yemb na waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres tànn sa bu la neex lay doon bu ngeen bëggee nag peinture jàppaleen ni ñoo ne numéro 1 des peintures peinture canadien ya gën a baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité bâtiment plus mani moom la ñëpp di wër ndaxte li leen indil ci ay matériels yu xarala nee naa la sunu ventilation ci mbooleem marque am nañu ay Windy 90 ay Coulomb Tom 140 120 ak yeneen xeetu produit ay cabine de douche chauffe-eau yi nag waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique léegi la ndox mi di tàng même pas 1 minute mbokki Sénégal mbokki Touba ñëw leen ngeen découvrir bâtiment plus import ci Touba ñoo ngi ci Daaru Xudoos jàkkaarloog marché bi bu ngeen fi accès jàppaleen lépp luy carreau sanitaire lumière peinture duñ ca morom boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni bâtiment plus import export notre force c'est la qualité. من بمجد المجد خصمها وجل